bisimilah aousubillahi mina sheytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe ci ndigalu sëriñ Tàkkoom sëñ Fallu ñu yëkkati ci ay kàddu yi nag dara du sant kàddu sant ak ngërëm ak soññee ki waral sant gi nag mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ni lii ñu nekk li ci yëngatu lépp jëmam jee tax moom moomay nag mooy waajuru sëriñ Fallu di waajuru sëriñ Tàkko mu woote fi bis fii ci daaraam ji di ñu wax Mbabari mbokkam yëpp fekk ko fi moo xam mbokki taalibe yi moo xam mbokk yi nga xam ne dafa bokk ñoom Cheikhul Khadim moo xam muy góor di jigéen ak taalibe yi nga xam ne yaakaaru dara lu Cheikhul Khadim ba fépp fu leen waaye lu Cheikhul Khadim nekk rek ñu fekk ko fa te woote bi nag day woote benn muy woote bi lislaam kan lan fi màggal mooy ki nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa na bind doomu aadama yi ngir jëmmam ji mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne suñu borom moo ko bind njëkk muy bind bindee fi yonent bi nga xam ne suñu borom moo ko bind ko dara lu yërmaan yonent bi nga xam ne suñu borom moo ko bind yónni ko ci ñun ngeen mu wanno ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la te jikko yooyee nag bokk na ci la nga xam ne Cheikhul Khadim misaal na ko ci moom doy na ci rek ñu ma joxe ci genn mooy muwaahibu naafi'u ndax njëlbeen nga sëriñ bi dafa wax ne muwaahibu naafi'u kon moom moo ngi sàkku ndimbal ci sunu borom tabaaraka wa taala ci kan la koy sàkku ak nan la koy sàkkoo sàkk gi ñu ko sàkku nag mooy ci fii madda'i saafi'i kon muy tàgg ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon benn leen sëriñ Tuubaa moo jiitu ca loola bu demee nag ba njabootam màgg ba xàmmee xam ne kii kat mooy ngeen gi mbindeef te lépp lu doomu aadama def moom moo ko yeyoo moom mbokk njabootu Cheikhul Khadim mu taxawal bis bu mel nii ngir dimbali jaam yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi kon ñun ñii ko amee nañ ko cant ndax sëriñ bi mu tàmbalee Mawaahibu la nekk ci biir lépp gis ngeen ko ay misaal lay joxe ci jikko yi nga xam ne moom la jikko yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am te jikko yooyee nag ñun ñii ñoo taxoon sëriñ bi di ko misaal jikko yooyee murit yi ñoo taxoon sëriñ bi di ko tudd kon ñu tax ñun ñëpp ñu war ci jóg man cee roy tàmbalee ca moom mi nga xam ne nag moom la sëriñ Tuubaa def mu nekk fii ci barab bii di sëriñ Tàkko Mbàkke moom sëriñ Fallu ak mbaaxam ak labiram mu taxawal bis bi ngir dimbali ñi nga xam ñoo dëkk ci gox bi mu xamal leen ñu xàmmee xam kan ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xamal leen ñu xàmmee lan la sëriñ Tuubaa doxaloon digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëriñ bi kat suñ borom da koo dimbali te ndimbal loolu itam dimbalu leer naññ la moo waral bu sëriñ bi wootee fii ak lu mu sori sori taalibe yi fekk ko fi taxawle ko ci bis bi santle ko maamam ju baax ja santle ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag fan jóge xaw naa sori ndax Badar la digganteem ak fii am na diir waaye nag dara warul ko dul jëmm ji nga xam ne mooy sëriñ Tàkko ndax moom am sëñ Fallu la muy dox rek loolu lay wax taalibe yi may am sëñ Fallu la muy dem rek ci fànn bu nekk nag mooy lay bi geeg woyof geeg lépp rek nga xam ne jëmmi sëriñ Fallu mooy sama baay wala sëriñ bu mag mooy sama maam amul leen lu mu ciy doxee li muy doxee mooy foog gis sëñ Tàkko ab taalibe sëriñ Tuubaa lay bëgg a doon foog gis tam sëñ Tàkko tam taalibe bépp sëriñ Fallu rek la bëgg a doon loolu ne tax na ñun ñu am cofeel ci moom tax na tam fépp fu mu woo ñu fekk ko fa tax na tam lépp loo xam ne yëkkati na ko
luñ man ak luñ mënul dinañ jël suñu jëmm yi def ko ca ngir ndamam kon ndamul lislaam la. ndamam tam yéen ñi nga xam yéen dëkk ak moom na leen wóor leen jëmm ngi nii joo xam ne seen njariñ kese la jëmm ngi nii joo xam ne njariñul kese la njariñ nag bis boo ko amee da ngay fexe ba jege ko ba mën caa jariñu bu leen suñu borom jagalee dëkk yi bari na yi leen jege tam bari na waaye nag bu leen yàlla jagale leen ngeen am doomi Sëriñ Fallu mu ñëw dëkk ak yéen leen woo ci lu mel nii te ngeen nekk fi te taalibe Sëriñ Tuubaa dong kon yéen ñëpp laxasaay war na leen takkuwaat te jàjjuwaat te taxawaat ci ginnaawam ndax sëriñ bi kat suñu borom moom da ko musal mu mucc ba noppi ndax moom moo waxal boppam ni faadaxtu iblisa tàqale ko naag iblis waxaat ni wa jamii al masalihi wa jamii al mafasidi tàqale ko naag lépp lu yàq bi mu tàqale koog iblis nag tàqale koog lépp lu yàq nag ñaar yi la taqool laa samtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak wa jamii al masalihi kon jëmm joojee nag mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa taqaloon jëmm jooje moo tax ñu woote bis bii di ko màggal fii ci Mbabbar yi yàlla def suñu borom may noog wér ñu fekk ko at yi yëpp ñu koy ànd sëriñ bi di ko def suñu borom mayaat nu ren ñu fekkewaat ko kon ñun tam am nañ ak cant goo xam ni amañ nañ ko sëñ bi muy sëriñ Tàkko bi mu nu ci woowee suñu borom may noog wér ñu koy fekke te at mu jot ñu soññiwaat nu ci kon ñuy ñaanaat muy mbokk yi nga xam ne ñoo fiy ñëw muy xam muy góor di jigéen ak taalibe yi nga xam ne ñoo fiy ñëw di góor di jigéen yàlla na leen sëriñ bi fay yàlla na Cheikhul Khadim fayal boppam yàlla na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay bi barakati Cheikhna Cheikh Ahmadul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. sëñ Cheikhouna moom matal na lépp rek ñu xol sedd na di sant bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu teewe ko ay déwéni déwén sëñ Tàkko nag mënuma cee wax moom ndax day sama lépp xanaa di ko ñaanal ndax sama lépp tax mënu maa wax ci moom daal xanaa di ko ñaanal rek ci barke baayam ak maamam yàlla defal ko la mu bëgg lépp moo ko xam yàlla na ko suñu borom defal ko ci barke sëñ Touba taxaw na ma wet gu ne maa ngi ko ñaan ci barke weeru màgg tedd wi di gàmm kii la mu bëgg daal moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke maamam Xaadim Rasul barke sëñ Fallou baayam maa ngi sant bu baax sama xol seet na jërëjëf yàlla nañu ko téewee na gën di déwén jërëjëf